seen objectif moo nekkoon na ngeen ko jàpp kaso. jàpp ngeen ko kaso mais yaa xayti doo leen ko bàyyi mu lekk li ko neex. mu lekk bu jógee ci këram boo xamante ni moo dalal xelam mais dañ lay tëj mais tëj boobu du doy il faut ñu choisir la li nga xamante ni moom ngay lekk wala moom ngay naan. il faut que ñu choisir la li ngay lekk wala boog li nga xamante ne bii moom ngay naan. di kàddu yi Mame Birame Wathie mu defal ñu njàngat yu am solo wala ay yëglu wala alerte wala ay artu jëmale ko ci état bi ngir état de santé Ousmane Sonko. li ci war ak woyofal gi ci war ak li ci yoon santaane ñu def kon nañ ko war a defee mu yëkkati ci ay kàddu yu am solo ñu bokk ko teewlu. waaw de toutes les façons xam naa rek du ñu wax ne kenn waxu leen ko. du ñu wax ne kenn yëgalu leen ko. xëy na kay kii sax maître Clédor Ciré Ly mi nga xamante ni moom la ñuy dégg muy alerter. ñu muy gën a alerter mooy sénégalais yi ak communauté internationale. mais seen autorités yi muy président di ministre de la justice ma keneen ak keneen ñoom xam nañ lu xew parce que ñiy wër Ousmane Sonko seeni agent lañu dañ leen di remonter l'information ci circonstance yu Ousmane Sonko nekk wax nañ leen ko ci li ma jàpp. donc bu ñu demee nag malgré tout ça ñu croiser les bras nekkat kii nii nga xamante ne nii kat quelque part ñu ngi doon lijjanti nu ñu ko yóbboo prison léegi dem na prison nee na ma ngay grève de la faim nañu ko seetaan fu mu yem neex xam nga bu boobaa lu ci muñ ci xew ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko bi ñu koy jàpp il était en très bonne santé ñëpp gis nañ ko mu def ay vidéo yoo xamante ne nii ay entraînement lay def ak leneen ak leneen ñu jàpp ne kii il est en très bonne santé. c'est vrai que vidéo bi ak arrestation est-ce que mën na une semaine sax. non yàggul. oui yàggul. ci pratiquement ci même mois bi la ay une semaine moo dox ci diggante bi. oui donc bu ñu demee ba kooku nga xamante ni moo doon gën di entraîner ñu ne engagé na benn combat boo xamante ni kat perte na ci ay force parce que Georges mu ngi wax sànq grève de la faim nu mu méttee ma ne balaa ngaa xam grève de la faim nu mu méttee rek nga xool weeru koor. oui nga xamante ni yow balaa ngaa woor journée bi da ngay xëdd di ko préparer. te pourtant balaa 17 heures a jot ngay bëgg a dee. wallaay donc bu nekkee koo xamante ni moom préparé wu ko ay jours non seulement lekkul mais naanul ba pare nanguwul ñu koy jox benn soin médical ça veut dire que ne kooku il perd des forces au fur et à mesure te loolu kenn xamul lan la mën a jur. te yaakaaruma ne nag politique moom dinañu dem ba toll ci yenn extrémités yi tu te dis que ne ban nguur moo ko jar. tu te dis ban pouvoir moo ko jar. est-ce que lii adversité kese la lii est-ce que jàmm kese la puisque quelque part lu Ousmane Sonko nekk opposant avant muy nekk opposant c'est un Sénégalais. absolument boo xamante ne nii sa vie est sacrée. il doit avoir droit à waxuma la sax ay une vie mais état bi daf ko war a assurer une certaine protection comme nu mu ko war a assurer tous les Sénégalais. loolu lañu bind ci constitution sa téléphone bi doo ko def silencieux. donc tous les Sénégalais daf leen a war a assurer sécurité boo xamante ni da leen di permettre ñu sàmm seen bakkan ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen. donc bu ñu nee am na un Sénégalais boo xamante ne nii mu ngi mener un combat sa vie est en danger ñoom ñu def comme si yëguñu ko mais mara détaillé bu ñu demee ba nga xamante ni leneen am na ci. mais ñu bëri ñoom la ñuy joxoon baaraamu tuuma def leen les responsables de ça. puisque amoon nañ possibilité jeexal ko. d'autant que ñu ngi lay wax ne grève de la faim bi fu mu commencé. mooy ko Ousmane Sonko lekk yoo xamante ni këram la bëgg muy jóge lekk yooyu la bëgg a jëfandikoo. ñoom ñu bëgg koo ne lekk yi moo fi am man loolu laa dégg may mun a buuse di wax ne foofu la grève de la faim bi commencé. avocat am sax dégg naa maître Tall confirmé ko que ni garde à vue bi la commencé grève de la faim. ma ngoog mais yow nga mën a jàpp ku mel ni Idrissa Seck. di ko toppee ay dizaines de milliards. tëj ko kaso te pourtant bool bu mu dugg foofu dañ koo kànnaar. garde pénitentiaire yi sax duñ ci am accès nga mun koo defal Idrissa Seck mi ñu doon toppee ay milliards ne doo ko defal Ousmane Sonko pour quelle raison moom lekk bi nga xamante ne nii moom la wóolu d'autant que ñoom jaar nañ ci benn épisode boo xamante ni dem na ba naan dañ doon attenter à sa vie. donc ñuy taxaw ne wóoluwu leen loolu moom c'est une évidence sénégalais yëpp xam nañ ko bu demee ba wóoluwu leen te yéen
seen objectif moo nekkoon na ngeen ko jàpp kaso jàpp ngeen ko kaso mais yaa xayti doo leen ko bàyyi mu lekk li ko neex mu lekk bu jógee ci këram boo xamante ni moo dalal xelam mais dañ lay tëj mais tëj boobu du doy il faut ñu choisir la li nga xamante ni moom ngay lekk wala moom ngay naan mais xanaa man mu ndaw mi tekkiwul dara sax suñu ma yóbboo prison seen lekk yi foofu du ma ko fa lekk xanaa ma dem ba aw ma gisuma beneen lekk mais tant que samay mbokk ñu ngi may indil lekk xalaatuma lekk yu nekk prison ak ñeneen waxutuma nag Ousmane Sonko mi nga xamante ni dem na ba jëflanteeg ñoom ba naan dañoo bëgg a jël bakkanam ci sujet boobu de toutes les façons xam nga Sénégal moom fi ñu toll nii tey doo comprendre quoi ñu ne c'est comme ce qui se passe au Niger ñu ne Bazoum il a été démocratiquement élu nga ñëw ñu ne dëkk boobu kat élection avant muy am le principal opposant exilé na nga ne kooku kii waroon a jàkkaarloog moom fexe na ba mu nekkatu fa nga organiser ay élection am ci ginnaaw ne gagné nga démocratiquement xam nga loolu élection seytaane la amul benn légitimité foofu ce serait la même chose ak Ousmane Sonko nga jël koo xamante ni élection yi passé am na présidentielle plus de 700 000 voix nga teg say pexe ba écarté ko bëgg a organiser élection ne kii gagné il est légitime ah mais légitimité de mon œil. jërëjëf Mame Birame Wathie kàddu yi am na solo ñi ci war a jot yàlla nañ ci jot waaye it ñu war cee jàngee ne rek état moom lu mu bëgg a xam rek mën na koo xam rawatina opposant bii di Ousmane Sonko nekk ci seeni loxo di ko garder di ko faj lépp loo xamante ne bii am na ci rek jàpp nañ ne xam nañ ko war a xamee li des rek mooy ñu bàyyi ci xel ci ne liñ leen fi bàyyee mooy doxal yoon te doxal yoon ca na mu gën a selle ak na mu gën a baaxee ndax nit ki xañ ko ay àqam ak yelleefam ba mu dugal ko ci xiifal wane ne li ngeen may teg jaaduwut ak yooyu ak yelleef yooyu ñu ko xañ war nañ ko mën a delloo ndax ki nga xamante ne bii dafa rey nit sax dañuy wax ne am na ay àq ak ay yelleef yoo xamante ne bii war nañ ko sàmmal war nañ ko jox am na ko ñu war ko jox ba mu mat sëkk kon ki nga xamante ne bii nag dañ ko tuumaal ne moo def nangam te amaguñ ci lu wér war nañ koo mën a sàmmal nag ay àqam ni ñu koy sàmmale ki nga xamante ne bii xam nañ ne moo rey diw ñu jàpp ko tëj ko kaso kon loolu na ci kilifa yi bàyyi xel bu baax te xam ne lenn li kujjee politique jaru ko ndax politique moom doonut lu may am yéene liggéeyal saw askan ngir dëkk ba nga nekk jëm kanam loolu nag bu amee waroo fab kenn ci askan wa wi nga fas yéene liggéeyal wala boog askan wi ngay liggéeyal fab ca kenn teg ko loo xamante ne bii yoon santaane wu ko wala boog waroo koo xañ li nga xamante ne bii moom la ko yoon may ni yow mi liggéey ni la yoon sante nga liggéey noonu la ko yoon mayee moom it ay àqam yoo xamante ne bii waroo ko koo xañ kon ñu bàyyi ci xel bu baax te xam ne àdduna moom lépp lu fi mas a jaar rek jàll na yal nañ ci yàlla may ak fekke te ñun ñëpp ñu tal ko te nettali ko ñu jox leen dig daje ci beneen vidéo